dalati leen nag jàmm mbokk yi faral di seetaan Alnaba TV comme niñ ko baaxoo di def ci semaine bu nekk ñu indil leen benn vidéo boo xamante ne day laal li ñuy wax technologie wala yu demee noonu bokk tey comme niñ leen ko baaxoo di def rek dañ leen indil comme niñ ko waxee woon ci yeneen cours yi ne woon nañ YouTube nekkatul place boo xamante ne rek da nga fay seetaan ay théâtre wala ay film yu demee noonu waaye dafa yaatu ba nga xam ne nit mun na ci toog di jàng donc chaîne yi nga xam ne mun nañ toog di ci jàng day baax ñu xam ko am na ci chaîne yoo xamante ne nit yi xamuñ ko te dañ koy laajte bokk na ci chaîne yooyu noonu chaîne yi nga xam ne dañuy jàngale naka la ñuy montager image photo wala image vidéo kon nag di indil ne leen ci tey lu mat 5 chaînes yoo xamante ne yenn yi anglais la yenn yi français yenn yi arabe comme niñ ko baaxoo di def dañuy indi si ñetti làkk yëpp nga xam ne pour affaire bi gën a yaatu balaa ñoo commencé vidéo yi pour présenter leen seeni chaîne yi nga xam ne moom lañ leen indil ñu leen di bàyyi loo xel ngeen abonné si chaîne bi pour lépp loo xamante ne mooy yeneen chaîne yu bees yoo xamante ne am na ñu indil leen ko. donc chaîne bi ñu leen di njëkk a won rek moom mooy la vidéo tout simplement chaîne boobu benn boy xale bi comme ni ngeen koy gisee nii si écran bi moom chaîne bi moom moo siy def vidéo wax dëgg yàlla chaîne bu am solo la day jàllale ay vidéo yi am solo surtout si domaine montage vidéo si Adobe Premiere donc bu fekkente ne bëgg nga montage vidéo bëgg nga ko mën nga dugg si chaîne am bi seetaan naka la ñuy montager vidéo jàngale na fa ay vidéo yu bëri du question ne moom day dugg jàngale mais da lay wan ay effet kon donc chaîne bi ñi muy jëriñ mooy ñi nga xam ne am nañ benn base bu ndaw si biir montage wala si biir Adobe Premiere da lay wan tamit caméra naka la ñuy caméra ak ay mbir yu bëri si mbiru vidéo kon chaîne bu am solo la lien bi pour abonné ko si chaîne bi mu ngi suuf vidéo bi chaîne français la donc français yu leer nañ ñu lay wax ñu dem si suñ deuxième chaîne bi muy chaîne anglais chaîne bi tamit naka noonu moom tamit chaîne bu am solo Cinécom chaîne bi dama ci jàngee mbiru montage yu bëri comme ni ma la ko waxee fële rek ñoom nekku dañ lay jàngal naka la ñuy montager de A à Z waaye dañ lay wan ay mbir yoo xam ne da nga koy faral di gis ci montage yu ñeneen ñi naka lañ koy defee comme ay ralenti ay affaires yenn effet yu am solo yoo xamante ne ñoom dañ la koy wan la ko ci yoon bu garaaw yoon boo xamante ne yaakaara woon ne woon sax ñu won la ko ci donc mun nga dugg ci lien bi abonné ci chaîne bi cinécom.net chaîne bu am solo mu nekkoon ci deuxième chaîne kon indi na benn chaîne français ak benn chaîne anglais donc mu des chaîne encore arabe kii tamit beneen xale la boo xamante ne Ibda Al Muhtaraf la tudd chaîne bu am solo la fan jamono ji commencé na bu njëkk bi muy soogee commencé daan toon jàngale naka la ñuy Adobe Premiere waaye léegi commencé def na ay cours yoo xamante ne Adobe Premiere lay jàngale de A à Z loolu la commencé comme ni ngeen koy gisee nii si cours yi waaye naka noonu tamit day def comme ñële arabe la moom arabe lay wax moom tamit am na solo lool parce que da lay wan ay comme film yi ay effets yu si am naka lañ koy gérer ay affaires yu bëri yoo xamante ne da nga koy soxla ci mbiru montage di ko gis bëgg koo def booy bi day ñëw expliquer la nan lañ koy defee ci Adobe Premiere kon mun nga dugg suivre ko abonné ci chaîne am bi partager ko pour mu gën a jàll ñu demaat ci keneen koo xamante ne moom professeur la moom oustaz la comme ni ko gars yi di waxee professeur la muy Moustapha Makram moom daanaka logiciel yi nga xam ne day def montage yëpp muy montage photo montage boo leen xoolee ñeneen ñi romb yëpp ay montage vidéo lañ ñu gis wala yem ci benn domaine ci montage muy montage vidéo waaye moom day dem ci montage livre montage photo montage vidéo montage design mike affaire yooyu yëpp moom am na solo lool chaîne am bëri na ay vidéo yu bëri te nit yi tamit xam neen ko mun nga dugg visiter chaîne bi dalay jàngal biir yu bëri naka la ñuy caméra naka la ñuy nangam affaire yu bëri mu ngi ci chaîne bi donc dama lay conseiller Moustapha Makram parce que moom ci chaîne am mun nga ci commencer benn base ci montage
dem ba nga xam ne da ngay nekk ku aay si chaîne Moustapha Makram. Donc mun nga dugg si lien bi sous vidéo bi seet Moustapha Makram abonné si chaîne am bi. Naka noonu comme ñu mujjee jël na ñaari chaîne arabe ak benn anglais ak benn français, ñu jëlaat beneen chaîne anglais boo xamante ne ci mbirum montage lay wax, waaye moom tamit du vidéo waaye photo la. Kii moom jàpp naa ne man sama jàpp wax dëgg yàlla affaire montage moom montage photo moom bokk na ci ñu si gën a aay, surtout ay posters yeeg affaire shooting affaire yooyu noonu. Bu fekkente ne bëgg nga si aay mun nga visiter Mid Room, ay affaire affiche ak ay carte ak yooyu noonu wax dëgg yàlla aay na si lool posters yi yéen a ngi koy gis nii, aay na ci lool da lay détail moom tamit wan la nan la jaar ba defal lii. Bu ko defee yow nga xool testé ak Photoshop lay liggéeyee. Bu ko defee yow nga testé comme ni mu defaree, di nga fexe boo seetaanee chaîne am bi di nga ci mën a amee base bu bëree bokk na si chaîne yi nga xam ne dama leen di seetaan bu baax a baax. Donc boo ko gisee nga abonné si chaîne bi, cliquer cloche yi pour bépp vidéo boo xamante ne da koy dugal nga jot si saa bu nekk. Mbokk yi lii lañ leen indiloon tey, beneen yoon incha allah dina leen indi yeneen chaîne yoo xam day def yeneen i domaine. Topp leen ñu rek si seeni vidéo yi nga xam ne dëgmal leen ko. Kon jàmm ak jàmm.